jàmm ñu ñëwaat rek ci kaawu Bah Diakhaté mu ngi ci cave bu tribunal bu Dakar di xaarandi face à face avec le procureur de la République waaye li nga xam ne itam laaj nañ ko démb mu dox ci digganteem ak enquêteurs yi bokk na ci rek daal ñu ne dafa refuser de coopérer ndax bi nga xamee ne laaj nañu ko lu jëm ci terrain boobu nga xam dafa waxoon ne Cheikh Diba moo ko jaay le président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na jamono bi mu koy wax fekk na moom Bassirou Diomaye Faye nekkul woon président de la République ñu wax ko itam ci kàddu yi nga xam ne wax na ko ci déclaration de patrimoine bu premier ministre Ousmane Sonko mu ne nag ci ab document la ko daal di gisee laaj nañu ko itam ci accusation yooyu nga xam ne teg na ko ci colonel Kébé di ko jiiñ wàllum borom ñaari tur yi loolee nag la mu ci wax mooy benn document daal la motivé ne foofu la daal di jëlee ay preuve am kon pour fàttali leen ne foofee nga xam ne ñu ngi fa doon déglu Bah Diakhaté ci kanamu enquêteurs yi malgré que nag tey am na ci journaux yu bari yoo xam ne dañu ne moom moomee nee na dafa assumer la mu wax waaye wanewul benn yoon nag benn preuve boo xam ne wan na ko ak enquêteurs yi ñu leen di fàttali bi ñu ko xamee ne nag jëli nañ ko jàpp ko bi ñu koy auditionné dans un premier temps dafa bañoon a tontu mais bi nga xamee ne ñu ngi koy laajaat foofee tontu na ne nag dafa am ay preuve yoo xam ne bu demee ci kanamu àttekat bi foofee la koy daal di wone mais itam bi nga xamee ne laaj nañ ko loolu mu tontu ñu laajaat ko mu ne loolu tontu na ci ba pare du ci waxaat waaye di leen fàttali rek ne ba tey génneegul benn preuve buy wane ne daal moom mi de am na ay firnde ci li muy wax jàpp nañu sax ñoom coup de théâtre la ndax bi enquêteurs yi da ko nag ñëwaat à la charge di ko laajaat yenn ci question yi moom mii nga xam ne nag jege woon na lool régime bi fi jóge woon di régime APR dafa rekk ne daal loolee du ci wax ndax tontu na ci ba pare ak lu ci munti am jébbal nañu ko procureur keneen ki itam muy Cheikh Tidiane Ndao moom itam kàddu yi nga xam ne waxoon na ko te ne woon na dégg naa dawoon na mu jéggi ñu jàpp ko foofee ca Castor ca kër soxnaam lañu ko fekk vers 6 heures du matin les éléments de la division des investigations criminelles ñoom nag ñoo ko daal di jëli yóbbu ko moom nag la mu wax mooy li mu doon wax yëpp dafa juum mi ngi jéggalu le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi baalu tamit ci kàddu yooyu nga xam ne wax na ko te amul fenn foo xam ne fa la ko teg muy moom di Bah Diakhaté ña nga ca cave bu tribunal bu Ndakaaru di xaarandi seen jàkkaarloo ak le procureur de la République lépp loo xam ne rek am na ci incha allah nañ ci ñëwaat ak yéen.